duma taxaw ndaxte dama sonn waaye suma taxawee dafa fekk pare naa. David Goggins. tey nañu jàng ci David Goggins ngir mu ubbi suñu bët ci li ñu tënk ñu xam dëgg-dëgg kàttan bi nelaw ci ñun. David ñu bari jàpp nañ ni moo ëpp kàttan ci àdduna bi. pas-pasam ak ay mébétam jàpp ko ci li mu gëm ni moom loolu la mën wala li ko xelam di wax ni moom loolu la mën wala foofu la yam. ngir ma misaal la lool nag David nit la koo xamante ni daw na 60 compétition ultra marathon. soo déggee loolu nag mooy ay jongante tàggat yaram yoo xamante ni nit ñi dañuy daw lu day ni Dakar ba Touba wala lu day ni Dakar ba Gambie. nit la kuñ jàppee ni sax nag dafa ëpp nit ab mayu yàlla rek la am. waaye moo ngi biral ci téereem ni dara ci jaar-jaaram nduruwul may goo xamante ni dangay toog rek mu dikk ci yow. ndax David ba muy door àddunaam ku yàlla nattu la. papam dafa laago ci sàngara di leen mugal moom ak yaayam mu màgg ci njàqare màgg ci tiis ak ñàkk naw boppam. ba dafa amoon sax wéradi xel waaye ci mettit gu tar gi mu doon dund te mënatu koo dékku ci la jéngu dogu ni day soppi dundam. boobu nag moo ngi pesé téeméer ak ñetti fukk ak ñeent ci kilo bëgg dugg ci armée américaine bi te ñu ëppal juróom-ñetti fukk ak juróom-ñaar duñ leen jël. waaye ci pas-pasam ak dogoom ak mettit bi mu doon dund ci la sukkandiku perte juróom fukki kilo ci ñetti weer. ci noonu mu jàll ñaari yoon concours bi jëluñu ko ci ñetteel bi ci la amee ndam ñu téye ko. ndam bi nag neex ci moom bàyyiwul muy sóobu ci lu ne ngir natt boppam ngir natt pas-pasam. mu doon ku dëgër loolu ku dul bàyyi loolu jural ko ndam bu ne muy gën a gëm boppam. day wax ni dama di ko jàppee woon boppam ci ñi gën a néew kàttan ci xel ak ci jëmm. waaye bis ma dogu ci doon nit bu ëpp kàttan ci lu yàlla sàkk. ndax mooy nit ki ëpp kàttan ci li yàlla sàkk? loolu sax amul solo. li am solo mooy fexe na ba génnee boppam ci mettit ak xat-xat yi mu nekkoon te jéngul ci sàcc ak agression wala yu ni mel. li gën a doy waar ci wax ci mooy ndekete bi mu noppee ci jaloore yooyu yépp ci lañ ko xamal ne ndekete xol bi dafa am pax bu ci nekk te feebar boobu ku ko am loo def sonn. loolu tax mu gën a gëm ni ndekete pas-pas ak dogu mën na la yóbbu fu sa njort yàggul. tey ci vidéo bi dinaa leen digtal ñetti dénkaane yu ma jàng ci téereem bi tudd Can't Hurt Me. jàngat bi njëkk bi mooy li muy woowee la règle des 40%. nee na li ëpp ci nit ñi ci lépp li ñuy doxal ci àdduna duñu ci def lu ëpp 40%. loolu mooy matul sax xaaju seeni dëgg-dëgg mën-mën muy ci doole wala ci xel itam. nee na gàllankoor bi nag ci suñu xel la nekk. moom moo koy woowee le gouverneur. le gouverneur nag buggul lu ñu metti day moytul ay xat-xat. dafa mel ni yaay bu bëgg doomam buggul gis doomam di jéem loo xamante ni mën na cee gaañu. loolu nag ab yoonu kaaraange la bu meññee fa ñun ngir di ñu gaaral lor. waaye loolu itam mooy fànk suñu digganteeg romb suñuy mën-mën ak fi ñu jàpp ne wala suñu mën-mën yam. saa yu ñu bëgg romb 40% boobule gouverneur bi di ñu wutal ay lay ngir ñu bàyyi. di la wax ay wax yu mel ni njëriñ loo fekkee wala àdduna lépp teraanga la. waaye nañu bàyyi xel ni mettit ak jafe-jafe mënul ñàkk ci àdduna mënul ñàkk it ci ku bëgg lu baax. léegi nag nooy def ba romb 40% yooyu? saa yoo xamee ni sa xel nee na la nañ noppali ko tuuti sonn naa de
lii mënul nekk foofu rek jàppal ni yow yaa ngi ci 40%. loolu soo ci bàyyee xel da ngay gis ne geneen cawarte gu bees day ñëwaat. di ko fàttali sa bopp jamono yooyu mën na la dimbali nga weesu lu kawe li nga njortoon. buntu ñaareel bi mooy tàggataat xel yi. àdduna musul toll fi mu toll nii ci jàppandi ci doomu aadama, ci xaralal yuy yombalal nekkinu doomu aadama. waaye li ci doy waar mooy da ngay seetlu ni tàyyeel gi dafa gën a bari. sunu askan yi dañoo jéng ci bëgg ak noflaay gudul jeex, lu ci mel ni Netflix yi, restaurant yi, réseaux sociaux yi ak yu ni mel. David di ñu xamal ni yoon woowu ku ci bàyyiwul xel doo ci mucc. moo tax David di wax ni nañu tàggataat xel yi. loolu mooy lan nag? su fekkee ni mës nga def musculation wala mës nga maneebar, di nga gis ni bis bi ngay njëkk a tàmbali sa loxo yi moom day metti loolu. waaye soo doxee tuuti rek da ngay gis ne dañuy commencé wow koŋ. loolu nag di wàññi mettit bi doon metti ci sa loxo yi. der bi mooy gën a dëgër di la wàññil mettit yi nga doon yëg. David Goggins nag nee na lu ni mel sa xel mën na ko. loolu nag nu muy demee? li si njëkk nee na da ngay xaw a wàññi noflaay bi, di jéem a def ay mbir yoo xam ne noflaay bi bariwul waaye njëriñ yi bari na. lu ci mel ni sport, lu ci mel ni jàng alxuraan, lu ci mel ni lire ay livre ak yu ni mel. waaye nànk-nànk rek nag. waxoon naa leen mën nga tàmbali 5 minutes waaye bul tëb rek noflaay gi yépp nga tàmmoon ko nga bàyyi ko. danga koy wàññi nànk-nànk, ndax soo ko bàyyee noonu bu yàggee rek nga delluwaat ci. ñaareel bi mooy nga bàyyi xel ci waxtaan bi ngay waxtaan yow ak sa xel. lu ci ëpp du li nit yi di wax moo lay décourager ci yoon bi nga nekk, waaye yow ci sa bopp li ngay wax sa bopp ak li nga gëmal sa bopp. xamal ni ci sa àdduna li ëpp ci li ngay def mooy waxtaan yu ngay amal yow ak sa xel. dangay yeewook moom, di doxantoog moom, di ko fanaanoo. kon lépp looy def ci foofu lay jóge. ñetteelu dénkaane bi mooy àdduna ak mettit ñoo ànd. loolu nag soo ko xamee rek dootoo dawati lu metti. David amoon na ay lay yu wóor ngir bañ a jéem dara ci àddunaam. bari na fi ñu jéemul dara ñu bàyyeeku ngir ne xat-xatu àdduna. waaye moom bañkat la. nee na àdduna yombul. am na ay mettit, am na ay naqar, am na ay tiis, am na ay tolof-tolof, am na ay yaakaar yu tas, am na dee, am na jug ak daanu. wolof njaay day wax ne nag bëgg akara ñeme kaani. David dem na bay wax ni sax moom dee leen seet lu metti rek te bañ lu yomb, ndax li jafe rek moo lay yóbbu ci am lu kawe sa njort, di bett sa bopp ci mën-mën ak kàttan bi nga njortul woon ci yow. te loolu boo xoolee ci àdduna bi ñi fi gën a ràññeeku, boo xoolee seen jaar-jaar fekk ci ay tolof-tolof, fekk ci ay xat-xat. ku ci ne ci ñun nag am nañ ay tolof-tolof yu ñuy teree yegg fi ñuy bëgg yegg. am na ñu dund ay mettit yu tar yuñ dul nettali fenn. am na ñeneen itam ñu tàmmal lu nooy ak noflaay ba lu ndaw seen àdduna da leeni jural jaxle gu rëy. damay tëjee kàddu yi jóge ci borom xam-xam chinois yuy wax ni bàyyi leen di rëdd ay dragon ci seeni loxol bopp te di ko ragal saa soo leen ko xoolee. loolu nag day tekki ni li nga jommale sa bopp du ci yàlla, du ci kenn, ci yow kese la.